soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. maa ngi tudd Basirou Ndiaye ñu naan ko Basirou Ndiaye jëwrin ñu jiital ko ci jëwrinu Ngom mi ci mboolem donge Serigne Mountakha yëpp ñu ànd ko ak Serigne Moustapha Gueye mi nga xamante ne si ne mooy Serigne Moustapha Gueye naawel Serigne bi sant ñu Ngom mi at mu jot ñu di ko def yàlla defit ma bokkoon ci jëmm yi jaaroon ci bërëb bii ndax bi ma Serigne bi indi dama nekkoon jëwriñ yor daara Serigne bi indi ma Darou Salam Typ sopp ma sama liggéey waaye kaddu yi moom kaddu sant la ak mbooloo mi fi teew ñëpp ci mboolem mbokk taal bi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba liggéey mën a egg tey ndax alhamdulilah rabbil alamin amoon nañ ci am tiit tuuti yaakaar ne tool yi du egg waaye suñu borom def na ba tool yëpp góob nañ ko ba góob nañ tool Touba Mboul Kayel ak tool Darou Salam Typ bi loolu yaakaar naa biñ ko waxee ñu bëri bëri yaakaaroon ne mënuñ koo góob ci benn fan waaye bu comme que loolu am na rek jàpp nañ ne xolub sëñ bi sedd na te xolub sëñ bi seddee xolub mur yëpp sedd ñi ngi santit mboolem ñi fi teew ñëpp te jàppoon ci liggéey bi ñu mel ne ci wàllu transporteur yi Serigne Mountakha Diagne Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif ci wàllu gasoil bi Baye Moussa Seye moom it ci wàllu oto yi ak gasoil bi Serigne Touba Mbaye moom it wax dëgg yàlla togg na añ yu bëree bëri indi ko fi may añ yi nga xam moom lañu war a jox kilifa yi soxna Bali Mountakha moom it teraangaam yi wax dëgg yàlla yaatu na lool bëri na indi na ko fi moom soxna Bali Mountakha ak mboolem njabootu Serigne bi képp koo xam dañoo ànd yu liggéey bi ku mel ne Serigne Moussa Bassirou Souroum Dakar Serigne Mbaye Thiam Dakar ak mboolem waa Dakar gépp ak fédération soppe Serigne Mountakha ak Al Mountakha ak waa tund bi ci kilifteefu Serigne Mamour Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Serigne Mountakha te Serigne bi yabal ko mu teew fi ak Serigne Bàcci Mbacke moom Serigne Moussa Bassirou ak seeni doom tool yi ñeenti tool la ndax Serigne bi day samp ay daara bu dee tool yi nekkoon Darou Salam Typ ñeenti tool la bu dee Touba Mboul benn tool moo fa nekkoon waaye yàlla def na ba Touba Mboul seex ya dëkk côté yooyu ak tund wa la Serigne bi waxoon ñu góob ko bu dee tool Typ bi seex yi Serigne Bassirou yi ñoom ñu ànd góob ko Serigne Bassirou Gueye ak Serigne Soda Gueye mooy waa kër Serigne Cheikh Ma Gueye ku leen xam leen nag Serigne Mountakha ñoom ñu jàpp ci liggéey bi lañ ànd nañ ci liggéey bu baax a baax a baax xam nga am nañ ay groupe WhatsApp yu bëree bëri yoo xam ne dañ koo am bu dee ahlu tarbiya nga xamante mooy lëkkale mboolem doo nga Serigne Mountakha yi te su ma juumul yaakaar naa 600 personnes ñi ngi ci groupe tarbiya boobu foo dem ci Sénégal ak bitim réew am nañ fa président bu nekk ci biir réew mi muy bitim réew fu mën a doon am na ko fa nekk léegi groupe boobu bu ngóob mi jegesee ba Serigne bi joxe ndigal woo Serigne Mountakha Gueye Sokone ne ko wool Basirou Ndiaye ñuy def góob bis sàngam su ma Serigne Mountakha Gueye Sokone woowee laay woo jëwriñ Serigne Ndiaga Seck yëgal ko ngóob mi ba pare woo soxna Xadi Si mi nga xam moo yilif jigéen ñi yëgal ko ngóob mi ndax ni góor ñi amee ku leen yilif noonu la jigéen ñi amee ku leen yilif mi soxna Xadi Si muy ñii nga seen ñu yor togg yi ànd ko Baye Gueye buñ ko defee nag dañuy def benn communiqué boo xam ni ndax média moom dafa xew buñ defee communiqué bi jàllale ko partagé communiqué bi jox ko Al Mouridiyyah jox ko Académie Minane def ko yóbbu ko Facebook TikTok Instagram ci xarala yu bees yëpp fu ñu sànni ko fa tabbal ko fa boole ci nag di soññee ci groupe bañ nekk ak dañuy wax kenn ku nekk ci membre yi groupe boo mën a nekk audio boo dégg mu jëm ci wàllu ngóob mi tabbalaat ko sa groupe bi famille wala sa groupe bi mbokk loolu mooy doxalinu liggéey bi ba tax ñu mën a réussir liggéey bi biñ ko njëkkee woote ngóob mi eggutoon dañoo góob ñibbi sëñ bi wax sëñ Mamor ne ko nañ ko eggale mu ne ko mbooloo mi ñibbi ne mu ne ko wol sëñ Moustapha Gueye mu dem mu eggale jëpp sëñ Moustapha Gueye mi ñëw eggale si ko loolu wala Serigne Mountakha daal di waxoon na dama bëgg ngóob mi kat yéen dongo yi rek bu leen demet di ko góobi di leen ànd ak Baye Gueye yi ak ñëpp ñoo ngi góobandoo ko benn fan ndax mu jeex loolu la sabab suñu àndandoo ñun ñëpp ñun ak Baye Gueye ñu di ko góob si waaye sabab bi moom ci ñun la tàmbalee ñu ko daan góob si waaye ñëw nañ eggul Serigne bi nag boolewaat lépp daan na kër gépp benn la bu ñuy xëy dem ñëwaat ñiy dem ndax Serigne Mountakha ku ko xam ko ci boole te day bëgg njabootam gépp àndandoo kon daal dañuy tënk foofu di santit Al Mouridiyyah bu baax Serigne Lamine Diouf ak Serigne Youssou Diop di ko sant bu baax ndax gis nañ taxawaay bi ndax biñ ko waxee dama wax ne ma carrément liggéey bi ñoo ko bokk at mu jot mu teew ñëw Mountakha Ndiaye Gabon fii la jaar ci Typ tey di produit Serigne Mountakha kooku jot na doy na misaal sëkk ci dongab tarbiya Mountakha Ndiaye Gabon ndax tey ku mu waxul ne damaa jaar ci daara ji tarbiya wu doo ko gëm ak fànn gu mën a doon ndax jaar na fi nekkoon tool bi ñu mujj a góob moo nekkoon seen tool jëwriñam ki ko yoroon ci daara mooy Mountakha Cissé moo yor Mountakha Ndiaye Gabon ñëw na fi kon yaakaar naa dara du asaar ba ñun ñi ñëpp tey ñu wëlbatiku ñenn ñi am na ñoo xam ne Cheikh Darou Thiam centre Afrique la jóge ñëw ci ngóob mi ñi Dakar lañ jóge Darou Minam Saloum ak Casamance am na ñu fa jóge ñëw Fouta Pape Sey moo leen jiite Wourossogui ñëw na ci ngóob mi kon dañuy wax ne ngóob mi ñëpp teew na
kon lii lañ leen wax damay wax nag ne mbokki taalibe yi nañ xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek moo fi nekk rawatina ñun ñi tudd sëñ Muntaxa lépp lu sëñ Muntaxa wooteeti muy sama mbokki jëriñ yi nga xam ne dañ fay nekkoon ay jëriñ ñu nekkandoo woon fi ñun ñëpp ñu takkandoo nekkandoo nasanoo genn buum ngalawaay lii bu mu gëj a am bu mu gëj di am lu sëriñ bi woote nañ cey jiit di ca man di ca taabal suñu ñàkk waaleykum salaam. soo leen bëggee abonné si chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati si actualité si communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.